بوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار الملك الجبار رب السماوات والأرض وما بينهما عزيز الغفار، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى المختار صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأخيار، وكل مقتد من حزبه لنصر دين الله مقتديا رضا الله. أما بعد، جماعة الكرام، نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñi ngi musal ci seytaane di ñaan suñu borom mu musal ñu ci ba faw. di sant yàlla cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem. di ko wax ne yow yàlla ñun say jaam lañ te ñu ngi nangu moom ñu moom, di sant ci xéewal yi ñu defal te benn ëpp ci xéewalu doonu jullit dugg ci lislaam, waaye xéewal gi nga ñu dolleeti nag mooy boole gi nga ñu boole jàmbaaru diine ju mel ni sayxina wa wasilatina rajaina dunia wal axira man baxil maxtuum al aalimu al ulaama bahril faxaama wahidu asrihi faridu dëhrihi cheikhina cheikh ahmadou bamba xaadimal mustafa. di nuyu mboolem ki fi teew ci nuyoo ya gën a mat te yeneen ci bi dénkuñu ko suñu diggante, ndax koo ko wax ñaan nga ko ñetti yoo xam ne du am du ko gën ci dundam. ñett yi ñu yeneen ci bi tënkal ci nuyoo bi nit du am lu ko gën ci sa dund. bi ci ñëkk mooy jàmm, bi ci topp mooy yërmande sunu borom, ba ca topp mooy barke. ku sa dund am jàmm am barke nga ànd ak yërmande suñu borom, yow la sëñ Moussa Ka waxoon gaa yi ànd ak sëñ Tuubaa mun nga ko wax, ndax sëñ Moussa Ka ne woon nag ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj. kon ku ànd ak ñett yooyu yow sa dund lépp day taw féexe. di beral nuyoo ki nga xam ne mooy Sëriñ Maxtaar Fall, di ko ñaanal suñu borom dolli ko fay yàggal te dolli ko wéral ba mbooleem loo xam ne bëgg na ko ci lislaam, bëgg ko ci yeenu Cheikhul Xadim, am ko mébét ci njabootu woy juróom bi ñu ko bàyyee muy liggéey ak ñoom ci yoonu tasawuf, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. yàlla may ko ndamu zahir ak ndamu baatin, teg ko loxo ci zahir, teg ko loxo ci baatin. di nuyu mbooleem ñu àndal, bokk na ci rakkam Sëriñ Basiru Fall, waaye ak mbooleem ñëpp rek, ndax nuyoo bi daa tàmbalee gudd. dama wax sëñ Moustapha Touré nii keroog ba ñu mujjee daje ma ne ko man dama laa sopp ngir yàlla, waaye li tax ma jàpp la nag jàpp gi nga jàpp sëñ Matar, ndax ñun képp ku ñu gis nga takk ci moom dañ lay bëgg ngir jàpp gi nga ko jàpp. yéen ñi doon jàng sànq yéen a ngi jàng ci mbindum sëriñ bi. sëriñ bi début bi mu lancé mooy man xaadimu rasulillah, waaye xam gi ma xam saxaaba yi takk bi ñu takk ci yeneen bi, loolu moo tax mu ne asxaaba rasulillahi inni xadimu mahiban lakum fillah. dama leen bëgg ne ngir yàlla, ndax ab jullit amoo droit bëgg dara lu dul ngir yàlla tax na bëgg, amoo droit. kon mbooleem ñi nga àndal ñëw ak Oustaz Birame ñu ngi koy ziar, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. di jaajëfal ñi doon yëkkate xasida yi léegi
ren moom gàmmoo ngeen ndax demee na daal na mu war a demee man sama yëg-yëg ak sama dégg-dégg man xasida yi ñuy tagg yeneen ci bi te mu méngoog espoir am ak dundam man ba ma toogee ba tey moom laay teewal kon nag sant yàlla lépp yàlla na ko yàlla nangul suñ borom aar leen te làq leen te yàggal leen fi ba at mu jot ñu di fi daje te di ko defee nii rek di wér tey gudd fan Oustaz Mouhamed Faye moom dama ko xam ne sama rakk nga sama xarit nga sama soppe nga sama lépp nga ndax dañoo bokk bëgg-bëgg teg it muy sama mbokk ci deret ñu koy nuyu di ko ziyaare damay wax ne fu ñu daje man awma fa kàddu xalaatuma wax du ma ko wane benn xam-xam loola man gisuma ne man dama koo yayoo ndax Sëñ Tuubaa tere na ma man nag fan yi xewal naa sax su may wax ma ne man de bu dee ci Sëñ Tuubaa laay waxtaane dama leen bëgg a waxal ci Sëñ Tuubaa bi may wax balaa maa tàmbali damaa xewal fan yi di ko wax ndax dafa bëri lu may gis te neexuma bëri lu ma bëgg a dindi te jotewuma fa waaye may wax fi ma tolloon boo xoolee fi mu toll ñun murid yi mën nañ na xam ne juróomi Sëñ Tuubaa ci pénc bi Sëñ Tuubaa boo xam ne dafay yombal nit ñi jaamu yàlla am na léegi ci pénc bi Sëñ Tuubaa boo xam ne boo ko toppee daf lay yóbbu ci genre lobby boo xam ne da ngay jël ay mbindam di ko tekkee ni mu la arrangé pour mën a fëkk xelu doomu aadama dundaloo leen fanatisme boo xam ne dangay toog muy dox am na léegi ci pénc bi am na tax Sëñ Tuubaa bu xew léegi dañ koy waxtaanee ci weeru koor bi ci télé yeeg rajo yi boobu it ci xew la bokk waaye man Sëñ Tuubaa bi ma xam te bëgg ko mu gondi ma di ko topp te di ko roy mooy Sëñ Tuubaa bi ma jàng man ci téere yi su may waxtaan yi Sëñ Tuubaa bi ma jàng ci téere yi lay waxtaanee su may waxtaan Sëñ Tuubaa bi ma jàng ci téere yi lay waxtaanee penc mi nag li fi xew léegi mooy waxkatu dëgg doo am fans doo bëri fans kuy wax dëgg doo bëri fans doo bëri ñu lay dégg ndax lan li ngay wax arrangé wu leen ba yaakaar ne nun jullit li ñu arrangé mooy wax loo xam ne daf ñuy avancé loo di gën a gëm yàlla di gën a bëgg yàlla di gën a sawar ci jaamu yàlla di gën a ragal yàlla loolu moo ñu arrangé sunu borom subhanahu wa taala di wax ci téere bi ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum zunubakum wa man yuti' allaha wa rasulahu faqad faaza fawzan aziman suñu borom ne leen ay yéen ñi gëm yàlla na ngeen ragal yàlla xoolal suñu borom bi mu waxee loolu dafa dem direct ci parole parce que dafa sensible wa qulu qawlan sadidan dee leen wax dëgg dee leen wax wax ju wér dee leen wax wax ju am njëriñ dee leen wax wax ju ngeen gëm dee leen wax wax joo xam ne nit ku ko dégg mën ci am yokkute qawlan sadidan loolu boo ko defee lu mu lay jural mu ne yuslih lakum a'malakum am na koo xam ne dalaa bëggoon lool danga koo neexoon lool danga koo fonkoon lool waaye sa kàddoo tax dara sa dara sa tax sa kàddoo tax gëmatul doxale benn confiance seen diggante kon wa qulu qawlan sadidan su boobaa nag yuslih lakum a'malakum yàlla ne du ma yem ak yéen foofu waaye li gën ci jaam laa leen defal wa yaghfir lakum zunubakum ma jéggal leen seeni bakkaar waaye nag dem moom ku ko bëgg wa man yuti' Allaha wa rasul faqad faaza fawzan aziman gëm ak topp yàlla lañu koy def te suñu borom la ne képp ku ko def texe nga texe gu mag ñun jullit ñëpp nag ñu war a boolewaat suñuy laxasaay takk ba mu dëgër booloo ànd di xàcceendoo di dóorandoo ndax alquran moo ñu waxoon ne walan tarda
tarda anka al yahuda wala nasara hatta tattabi'u millatahum. yéen ñii gëm rasulillahi Muhammad xam leen ne yahud yi duñ mën a jubóog yéen mukk collaborer ak yéen nasaraan yi duñ ko mën ndene dañ leen a soppi ngeen topp ñoom seen aada ak seen bëgg-bëgg. kon collaboration bu amee ci diggante boobu rek am na ko wàcc yoon la. alquran wax waxi buur walan tarda anka al yahuda wala nasara hatta tattabi'u millatahum. waaye nag yàlla na ma lii laa wax qul inna al huda llahi huwa al huda. yàlla ne ne yoon wi ma tracé mooy yoon wi gën. yoon wi ma tracé mooy yoonu njub te njub boobu moo gën. siraatal mustaqima allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin amiin. Sëñ Tuubaa boo demee ca miim ya nee na siraatil mustaqima lati bihi. man Ahmadou Bamba ku may topp yoon wii laa jaar. Ahmadou foo jaar mu ne siraatal mustaqim yoon wu jub bocc bu jëm ci yàlla xatul dëng. xatul te dëngul. Sëñ Tuubaa kenn du ko politiquer. waaye léegi nit ñi romb nañ politique sax dañ koy business. allahu akbar. est-ce que loolu lay jëriñ. fan yéen maa toog may def fikr ma ne taalibe léegi jafe na lool doon taalibe ak a jafe. waaye taalibe li muy jafe-jafe sëriñ a ko gën a jafe. taalibe li muy jafe sëriñ a koy gën a jafe. sëriñ a ko gën a jafe fuuf. Sëñ Tuubaa leen isil murabbi laa yuridu ila al muridi ila wasilan naadiyan min al maridi. isi seyku tamit laa yuxaalifu mushafaa. Sëñ Tuubaa ne la sëriñ boo xool mu wuteeg sunna matut sëriñ ak ma doo ko wax. nee na sëriñ tey teg tànkam fi yonent bi tegoon tànkam. moo tax Sëñ Tuubaa ne isi seyku laa yuxaalifu mushafaa. sëriñ du wàcc mukk sunna du wuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu ne dina bi nabil Mustafa lazi ma misluhu basarun bihi fustu bil mahfudi wa sunnani. yonent bi ngir mi mu xaale man Ahmadou Bamba ci laa réussité te jaare ko ci farata ji yàlla wàccee ak sunna ji yonent bi doxal. mu wax ay wasiq yu bëri ñu di ko jàng mais bàyyiwuñ xel wasiq yi maanaam Sëñ Tuubaa ci li muy jàpp te li ñu ci jàppaloo. wasiqtu bi waahidil qahaari munsharifan anil manaahi wa an af'aalil majnuuni. jàpp naa ci borom bii kenn borom njëriñ li nga xam ne lu waay yor moo la ko jox. nee na waaye maa ngi moytuloo di ñaan yàlla moom musal ma ci jëfi dof. bi suñ borom waxee loolu nag mu ne ñu lépp loo xam ne nit def na ko te tegu ko ci xam-xam te loola mu def moom la concerné moom waaye tamit du fekk mukk yàlla di ko dimbali ci loolu. alquran waxoon ñu ne gaa yi nga xam ne gëmuñ yàlla ñoom yuriduuna liyutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi walaw karihal musrikuun walaw karihal kaafiruun. dañoo bëgg a fay leerub yàlla gi dañ ko bëgg a fay waaye ci lan lañ koy fayee nee na ci ay wax ay kàddu bi afwaahihim nee na waaye nag yàlla daa matare yuriduuna liyutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun. lu yéefar yi bañ ak lu nu bon suñu borom day aar leen dafay aar leen bi suñu borom waxaat nañu ne man yàlla huwa lazi arsala maa yónni kan Muhammad mi ñu war a waxtaanee lan moo tax ma yónni ko wala nga ne yeneen ci yëpp rasuluhu ci lan moo tax ma yónni yeneen yi suñu borom ne benn baat képp bil huda huwa lazi arsala rasuluhu bil huda waaye ñu tegu ci diine dëgg wa diinil haqqi liyuzhirahu ala diini kullihi. nit ki nag lépp lu muy def suñu borom nee na jàppal li ma lay wax wa kafaa billahi shahida yàlla rek damay seede
léeg-léeg damay ànd ak nit ñi jëflante moom yàgg ma jàpp ne ku ma xam la waaye damay wax bu interprété sama wax rek ma xam ne xamuma damay jëf bu ko analyser ba wax li mu ko foog rek ma xam ne xamuma finalement laa xam ne nit yàlla rek ko xam nit ñi ñëpp kenn xamul ci sa morom tur yi rek ak sant yi lañ xam yàlla rek a xam ku ci nekk finalement laa dem ba xam ne dëgg-dëgg kon wa kafaa billahi shahida yàlla rek moo xam ni beneen bi ci topp suñ borom di ñu wax ci téere bi ne innal muluka iza daxalu qaryatan afsaduha aaya bu sëriñ si war a bàyyi xel ndax bu demee ba doomi borom barke yi doomi borom sant siñ daan topp di génn léegi ci média yi di génn ci télé yi di génn ci réseau yi ñu yaakaar di leen topp ñuy saagante ñun fu ñu jëm wallahi taalibe yi am na ñu leen métti wallahi taalibe yi am na ñu leen naqari am na ñu am gàcce ndax ki nga daan défendre zahir ak baatin bu toogee bay def loo xam ne rus nga koo def sa biir kër rus nga koo wax sa biir kër jëpp ko tudd loolu sa diggante ak sa borom am nga gàcce am nga déception tamit loolu lan moo ko waral nag innal muluka iza daxalu qaryatan afsaduha jaalu a'izzata minha azillaha képp ku ca màggoon rek saa yu buur nguur politicien duggee ci biiru sëy duggee ci biiru daara nee na jaalu a'izzata minha azillatan képp ku ca màggoon képp ku ca amoon borom barkew dañ leen nappaani waaye bàyyiwuñ ko xel sëriñ saa ngi foncé di jaxasoo bu baax ak buur yi sëñ Tuubaa moo xam ne alaalimu bi baabi sultaani te zubaabi fawqal ghadiiri sëñ Ibrahima Diop Masari yi afwan borom Irwaaw Nadim te Mouhamed Lamine Diop indi na ko ci Irwaaw Nadim alaalimu bi baabi sultaani te zubaabi fawqal ghadiiri Xaadima Jaxate kala la koo xool xaadi bi mu liiree mbind mi dafa ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la jor ne ko lu xew mu ne ko waxu la man la wax mu ne ko waaye wax ma ko ndax ma jëriñu ci mu ne ko sëriñ bi dafa wax ne borom xam-xam saa yu bàyyee daaraam dem di cogg ci buntu buur yi daa mel ni weñ mu tong ci dem àll la jor ne kii waxu la man la wax parce que yow la def weñ mi man la def la ca des kon kay waxu la man la wax kon waxu la man la wax looloo tax Sëñ Tuubaa ba ko gaa yi wooyee moom mu bañ caqaalu lii ilkan ba pare ne leen nag bu dee dangaa jàpp ne man yewwuma wala damaa def wala damaa dese in kaana aybiya zuhdun fii xutaamikum fa zaaka aybun nafisun laa yuhsiihi aw laysa yuhsiihi bu fekkee da ngeen jàpp ne gàntal gi ma leen gàntal ne bokkuma ci état jaxasoo maag état jaxasoo maag buur loolu dof la ndax bëgguma dara fa zaaka aybun loolu sikk la boo xam ne nafisun bu gànjaru la laysa yuhsiihi du ma gàcceel allahu akbar nañ delluwaat ci Sëñ Tuubaa bu baax ak doole nag bu mu yéex ak bu baax delluwaat ci Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg Ahmadu haqiqatu Cheikhul Xadim dañ war a dellu mooy kan ak fan la woo jaamu jëmale leen boobaa danañ raw te danañ mucc kon bu fekkee ne loola la wax kon loola nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la lu jar a bàyyi xel la barke démb benn ñu may posé benn question ay dafay am yu sensible sax waaye dëgg mënee su ko ñàkk wax dafay naqaree protéger nañ ma indil Sëriñ Tuubaa